ordinateur ngay sen ngay sen ordinateur ngay sen ordinateur ngay ngay dajale ordinateur way ordinateur genn na ca ngay sen ordinateur ngay sen ordinateur ngay sen lavasseur yi de jaga ñaw wala serpent noir madu sar sa beur ma ngi nonu ordinateur ya la sini wala modou fay wala machine borom ñaa xaar ak liko wër mbaru askan bi la ko gaay tudé sen mu ngay dox ci ko ordinateur dañani na kalu gina ordinateur jegi ko ordinateur ang koy dajale ordinateur mu koy dajale ordinateur ngi dajale ngagn e dagal ses ordinateur worna ko ndom ordinateur ngay sedan ordinateur.